asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñu ñëw nag pour eggali 5e épisode histoire Xudar. waaw Xudar nag moom buur la woon papam buur la woon benn doom boobu kese la am, benn doom bu góor kese mooy Xudar, amul beneen doom. léegi nag Xudar bi mu nekk xale papam nag yéeféer la woon, nekkul woon julit, yéeféer la woon, mais nit ku baax la woon tamit, ku baax ci askanam la woon, maanaam amul woon benn problème. léegi nag Xudar bi mu juddoo nekk xale tollu ci jàng, da ko yóbbu fi ñu jàngalee xale yi, maanaam fi ñu yaree xale yi di ko jàngale. Xudar moom foofu la doon jàng, maanaam comme école rek, exemple tey suñu jamono bi école wala daara. Xudar nag chaque jour bu xëyee day dem jàngi, bu heure wàcc jotee mu wàcc ñëw. am na nekk benn góor gu baax bu mu doon romb, bu dëkk ci benn montagne, benn góor gu baax. Xudar daal am cofeel ci góor googu noonu, góor gu bari xam-xam. Xudar nag am cofeel ci paa boobu noonu, heure bu ñëwee day toog foofu noonu ci wetam lu yàgg. ba tax nag paa bi tamit nangul Xudar lu musul nangul kenn, maanaam bàyyi Xudar toog ci wetam muy jàngee ci moom. paa bi loolu daaw ko nangu, léegi nag Xudar kese la ko nangul. Xudar di def loolu bu wàccee jaar ci paa bi, après door continuer bu dema dem diir lu yàgg. Xudar nekk dematul jàngi sax, bu xëyee rek day ñëw ci paa bi toog ak paa bi di jàngee ci paa bi di jàngee ci paa bi xam-xam. Paa bu bari xam-xam la woon, paa bu gëm yàlla. Paa bi nag julit la woon, paa bu gëm yàlla. léegi nag Xudar jàngeetul, waaye bu xëyee day ñëw ci paa bi toog ci paa bi di jàng ci paa bi ba heure wàcc jot mu wàccaat dem. Papaam day yaakaar ni dem na jàngi, comme ñëwul tamit jàngalekat bi day yaakaar ni Xudar mi ngi kër papam, comme papam buur la woon day yaakaar ni Xudar mi ngi ci kër papam ñëwul. Papam jàppee nag Xudar mi ngi jàngi noonu, di def noonu ba lu yàgg ba mu màgg ba paa boobu noonu mujjee gaañu. léegi nag Xudar nekk julit bu gëm yàlla, baax lool, xolam rafet trop tamit, mais nag lépp da koy nëbb papam nekku ci dara. Papam xamul dara ci Xudar, pour moom yéeféer la rek comme papa ji. te Xudar nag julit la, day jaamu yàlla def lépp, mais da koy nëbb papam. léegi nag ñu dem ba papay Xudar xaw a jëm mag. bi papam xawee jëm mag nag ci la maanaam ñi jege papam, ñu ne ci nguur gi, ci lañ conseil papam ne ko il faut nga takkal Xudar jabar, il faut nga takkal ko jabar parce que yaa ngi jëm mag, te boo fi jugee moom moo la war a wuutu, te moom tamit il faut mu am ay doom pour bu fi jugee doom yooyu mun ko wuutu, maanaam il faut nga am ay sët. paa bi d'accord ne leen wax ngeen dëgg kay. ci la ooy Xudar nag expliqué ko ne ko dama laa bëgg a takkal jabar. Xudar jox ko ngànt ne ko man de pareeg ma pour am jabar, pareeg ma pour takk jabar. paa bi wax Xudar jàpp fu mu jàpp rek, ñu dëkkee noonu lu yàgg. paa bi sonal ko. léegi nag Xudar mujjee nangu ne ko waaw, nangu naa, léegi nga takkal mu jabar. papam nag dem takkal ko benn xale bu ndaw. léegi nag ba guddi jot, ba xale bi sëy si, Xudar nag ne ko man dey dafa am lu mu la bëgg a dénk. soo ko appliqué nga denc ko, di nga texe àdduna texe àllaaxira. mais nag soo ko feeñalee tamit wala nga dem waxi ko, di nga am mbugalum àdduna am mbugalu àllaaxira. xale bu jigéen bi ne ko waaw, maa ngi lay déglu, waxal. ma ne ko man julit laa, damay jaamu yàlla, te mbirum jabar waxuma ci dara, bugguma jabar. lépp lu góor di def ak jigéen rek man soxlawuma ko, duma ko def. boobu yee nag comme takk nañ la ba pare, nga nekk sama jabar, waaye duñ sax bokk lal bu ñuy fanaan, ngay tëdd sa lal, man may tëdd sama lal. waaw, duñ am benn accrochage ñu ñaar. loolu daal boo ko nangoo, après ba pare nga nekk jullit tamit comme man, ngay jaamu yàlla comme man, boo nangoo loolu nag
bismillah nga toog bu fekkee nag loolu nangoo ko da ngay dem ak yow duñ mun a nekk. léegi nag xale bu jigéen bi ne ko waa amul benn problème loolu amul problème ñu nekk loolu nekk ci noonu lu mot at wala ñaari at papay Xodar gis ni amagul doom ba léegi de sët amagul ci la woowee Xodar nekk laajte ko ne ko yow ñu takkale benn xale bu ndaw ba léegi mën na nga am doom Xodar ne ko doom mbiru yàlla la yàlla moo koy joxe mu ne ko waa d'accord mu oo xale bu jigéen bi tamit laajte ko xale bu jigéen bi wax ko même chose mu ne ko bu doom mbiru yàlla la du suñuy mbiru yàlla la mu ne waa ok léegi nag ñu delluwaat ñu nekkaat lu yàgg yeneen ñaari at léegi nag conseil buur bi maanaam papay Xodar ñu koy conseillé tamit ne ko ñun daa ragal ni ki nga takkal sa doom bi kii mënul am doom kii yaakaar naa ne moom mënul am doom da ngay tas sëy bi nga takkal ko keneen koo xam ne mus na sëy ba am doom mu leer na ni kii mën na am doom paa bi ne waaw baax na wax ngeen dëgg paa bi nag oo Xodar ne ko da ngay fas sa jabar ñu takkal la keneen ku mën a am doom comme kii mënul am doom ñun doom moo taxaw ñu takkal la jabar Xodar nag d'accord ci loolu d'accord mais nag paa bi sonal ko ci ba paa bi mujjee tas sëy bi xale bi yéen tamit waxul dara jàpp njàmbaram rek dem seen kër toog ñu takkal ko benn jeeg bu ndaw maanaam ko xamante ne mus na am jëkkër ba am benn doom mu leer leen ni kii mën na am doom léegi nag bañ ko jébee tamit Xodar tegal ko charte yi même chose comme li mu wax kee même charte yi la ko tegal xale bu jigéen bi ne ko waaw loolu garaawul mën na nekk ñoom ñu dëkkaat noonu lu mat at ak lu teg ba léegi paa bi gisagul doom gisagul dara mu ooluwaat Xodar ne ko yow kee xale la woon nee nañ mënul am doom ñun loolu lañ yaakaar mais kii mus naa am doom kon mbir mi nag lan la du xew Xodar ne ko mbirum doom daal yàllaa ko yor paa bi nag oolu xale bu jigéen bi bàyyi Xodar dem mu oo xale bu jigéen bi ne ko yow lu xew boobu léegi mënoo am doom mu ne ko xale bu jigéen bi ne ko nag doom mbiru yàlla la du suñu mbir paa bi ne ko foog nga wax ma lu xew kay sûrement am na lu xew paa bi mu ko sonalee nag ci la ko ne man de mën naa am doom mais nag sa doom moom moo bëggul sëy sa doom moo bëggul am doom diir bu ma takkee ba léegi dara musul xew suñu diggante même ku njëkki sax tamit noonu defoon ak moom musuñ sax bokk lal paa bi ne ko paa bi dem oolu beneen jabar bi keneen ki kooku ne ko waaw loolu de am na man nag bëgguma la wax dara bëgguma la ko woon wax mais nag noonu la Xodar noonu la doon doxalee bokkuñ woon musuñ bokk lal sax man ak moom léegi nag paa bi am lu ko metti lool paa bi mere doomam bi mere Xodar dal ci kawam wax ko lu nekk léegi nag ba ñoom ñaar amatuñ jàmm ci biir kër gi maanaam paa beeg Xodar neexootuñ paa bi teg ko choc léegi nag ci la Xodar xëyee benn jour rek gàddaay dem kenn xamul fan la dem dafa jékki-jékki rek dem yoonam léegi nag bi mu jékki-jékki dem ab diir toog lu yàgg gisuñ ko xamatuñ Xodar fan la nekk papa ji nag commencé rëccu nag di taxoon mu dal ci kawam di taxoon mu takkal ko jabar comme moom bëggul jabar papa ji commencé di rëccu ba pare am lu ko naqari lool léegi nag ci la yónnee ay nit yu bari ci la yónnee lu mot téeméeri nit pour ñu dem wuti ko te téeméeri nit yooyu daf leen wax ne da ngeen di xaajaloo par fukki nit par 10 personnes ngeen tas ci dëkk bi ngeen wër fépp Xodar nekk na ngeen fexe ba indil ma ko léegi nag ñu tas par 10 personnes ñu dem di wër dañuy wër di wër ñu wër lu yàgg ba am benn gang am na benn parti bu gis ñu ko fekk Xodar mu dugg ci benn genre ci benn montagne am benn 10 personnes yu dugg ci benn montagne rek fekk fa Xodar toog
moom foofu la dëkk toog fa di jaamu yàlla foofu ci biir montagne bi. léegi nag ñu ne ko yow papa mi ngi lay wër na la fu nekk papa yow rek lay wër boobu ba léegi lekkatul laanatul. ñu expliqué ko daal ma ne ko nag man sama papa neexootuñ te mënatuma dëkk ak moom parce que man jullit laa. ñoom nag xamuñ ko woon sax ndax bi xudaa jullit la mu ne leen man jullit laa mënatuma dëkk ak sama papa tax wóoratul sax nag ma dëkk ak moom parce que mën na maa reylu heure boo xamee man jullit laa mën na maa reylu te parce que moom yéeféer la te yéeféer la bëgg ma nekk. léegi nag yéen bu ngeen demee da ngeen koy wax ne gisu leen ma su ngeen ko waxee gisu leen ma di ngeen texe àdduna texe àllaaxira mais su ngeen demee nag wax ni gis ngeen ma di ngeen torox àdduna torox àllaaxira. ñu ne ko waa baax na. léegi fukki nit yooyu dem biñ demee nag ba ci buur bi ñoom ñoo mujjee ñëw ñeneen ñi des yëpp ñëw nañ gisuñ dara. fukki nit yooyu nag ñoo mujjee ñëw dañoo ñëw rek kenn ki ne ah ñun de gisuñ Xudar. kenn moo wax ah ñun de gisuñ dara rek yeneen 9 personnes yëpp ne ko yow yaa ñeme yàlla gisuñ Xudar ñu fekk ko ci biir montagne bi ngeen gisu ci Xudar. waa ji ne ah man de gisuma ko. ñu wax mu ne man gisuma ko. yeneen 9 personnes nag nee na ñoom gis nañ ko nee na gis nañ Xudar ba mu wax leen lii ak lii ak lii. paa bi ne leen ah ñu ne waaw kenn ki moom fi mu jàpp rek nee na man moom gisuma ko. léegi nag buur bi ne leen dañuy dem da ngeen di ànd ak ñii comme ministre de affaires yooyu ngeen dem jëli ko. su ngeen demee bu ngeen ko fekkee ngeen indi ko kii ne gisu ko damay dagg bopp bi léegi nag su ngeen demee te gisu leen ko yéen laay dagg seen bopp yéen ñëpp. ñu ne ko baax na. léegi nag ñoom ñu dem mu yebal ay soldaar ñu ànd ak ñoom ñu dem. léegi nag Xudar bu mu toogee foofu ba gaa yi dem mu ne ci la xalaatee ni ñii mun na am ku ci wor mun na am ñoo xamante ne ni dinañ wor dinañ ne gis nañ ko te bu boobaa dinañ ko jël si mu déplacé wu dem feneen nekkatul ci montagne boobu mu dem yoonam. léegi nag 9 personnes yi nag bi ñu ñëwee ak soldaar yi ci montagne bi fekkuñ fa dara wër foofu yëpp fekkuñ fa dara ñu wër ba tas gisuñ dara. ñu ñëpp si ci buur ne ko ñun de gisuñ dara. bu ne yéen da ngeen ma yab kii nee na gisu ko yéen ngeen ne gis ngeen ko ngeen dem te indiw leen dara. buur bi dagg seen bopp ñoom 9 personnes yëpp buur bi dagg seen bopp yi. kenn kese la bàyyi mooy kooku ne woon gisul dara kooku kese moo des ñi des yëpp dañoo dagg seen bopp yi. léegi nag fii lañ yem ci histoire Xudar bi. ñu leen jox dig daje lu yàggul dara ñu indi leen sixième partie bi nag xam naa ci lay jeex sixième partie bi ci lay jeex mais nag fii lañ yem